dal leen ak jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey ñu ngi ak yéen ci beneen vidéo tey nag ñu ngi ci deuxième partie ci CapCut bu fekkee nag yow gan nga ci chaîne bi te abonné ko maa ngi lay invité que à ce que nga abonné ba sa bouton bu doon ñu s'abonné ko ci notification bi aimé vidéo bi partagé ko te tam seetaan épisode 1 bi pour que nga mën a comprendre kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. Voilà gars yi comme ni leen ko waxee rek tey ñu ngi ci deuxième épisode ci li nga xamante ne si mooy CapCut léegi tey dañuy ñëw ak yéen ci beneen nouvelle technique montage vidéo ci CapCut léegi comme ni ñu ko expliqué woon na dañuy ñëw def nouveau projet sem sélectionné vidéo bi nga xamante ne si moom la ñuy monté voilà ñu jël vidéo bi voilà tey nag ñuy def animation texte nañuy def ci li nga xam ne mooy CapCut léegi pour que ñu mën a animer vidéo bi dafa am lu koy jiitu léegi dañuy play vidéo bi ngeen déglu voilà. Le poison le plus puissant et le plus populaire qui tue rapidement les familles africaines. Voilà lii benn alerte la woon rek boo xamante ni benn vidéo la nekk benn alerte léegi boo xool vidéo bi dama bëgg a waa ji di wax même texte bi di animé wu ci kaw vidéo bi loolu lañ bëgg a def léegi d'abord pour ma ñu ko def il faut que ñu wàññi vidéo bi pour juste montrer leen léegi dañuy commencer def cut léegi xam naa fi dañuy pause vidéo bi ba pare daal di revenir waat ci vidéo bi incha allah léegi dañ koy animé play. Le poison. voilà léegi dañuy arrêté tuuti dagg fii yaakaar naa vidéo bi passé woon nañ ni ñuy defee diviser nga def jël di commencement bi nga xam ne amul trop ñu koy dagg ñu jël. Le poison le plus puissant et le plus populaire qui tue rapidement les familles. Le plus puissant et le plus populaire. fii dañ koy daggee fii def diviser voilà. Qui tue rapidement les familles africaines. Voilà ñu dagg fii voilà. Et celui-là qui apporte des problèmes de fécondité, disons la capacité de faire des. Voilà. Disons la capacité. Fii boo xool fii texte bi animé nañ ko foofu ci vidéo bi. Qui apporte des problèmes de fécondité. Convité fii dañ koy dagg voilà léegi pause vidéo bi après ñu ngi ñëwaat voilà gars yi léegi def nañ suñu cut ba pare dagg nañ suñu partie voilà parole bu nekk dagg nañ suñu partie ñu soxla léegi vidéo bi dañ ko wàññi voilà léegi lu ñuy def maanaam dañoo bëgg waaji li wax mu wax mu ànd ak moom nekk ci kaw texte bi ci ni nga koy gisee yenn vidéo ci TikTok wala ci YouTube léegi lu ñuy def dañuy ñëw fii partie texte def texte voilà léegi texte indi nañu ay différents yi nga xam ne option léegi ñun bu ñu intéressé tey mooy légende automatique dañuy bës voilà ñu choisir langue français voilà ñu français nañ soxla voilà français dañ koy def voilà léegi ñu xool yéen animé dañ koy def animation tamit bu la neexee nga bàyyi ba pare ba def sa kii ba pare ba nga créer sa légende automatique ba pare nga doog koo def ba nga ko def fii tamit en même temps léegi dañuy jël bii rek voilà daal def démarrer voilà automatiquement mu ngi koy def voilà dañ patienter tuuti ma recharger wu voilà mu créer ñu légende voilà bu ñëwee rek texte bi day ñëw automatiquement nga koy gis suuf voilà gis nga texte yaa ngi nii ci suuf léegi après yow yaay modifier benn par benn voilà bu la neexee tamit nga def modifier groupé voilà léegi dañuy déglu voyer benn par benn ba pare. Poison le plus puissant et le plus populaire qui tue rapidement les familles africaines, et celui-là qui apporte des problèmes de fécondité, disons la capacité de faire des enfants chez les hommes africains, ce poison-là est le cube magie. Voilà, bon, c'est bon. Mais fii à partir de fii bi
boo xool vidéo bi animé woon nañ ko pare kon bii mën na see ñàkk bu ñu neexee tamit dañ koy supprimer parce que amatul fi sens parce que day nekk boobaa texte répété voilà te boobaa du am sens léegi lu ñuy def dañuy animé suñu texte léegi dañuy def style yi ñëw bu ñëwee style ñu ñëw effet d'abord ñu choisir suñuy effet voilà dañ ko xaar mu rechargé wu tuuti voilà rechargé wu na ba pare léegi fii dañuy choisir effet bu ñu neex voilà bu ñu neexee choisir cet effet là wala bii voilà ñoo xool daal effet bu ñu péré rek effet bu gën a rafet rek maanaam suñu vidéo rek ñu def ko ci voilà bu neexee tamit nga def ci bii voilà am na ay façon yu bari basique luminance voilà effet boo bëgg mi ngi nii effet boo bëgg rek mën nga ko cee def léegi ñun dañuy choisir d'abord benn effet boo xamante ne si mooy gën a ànd ak suñu vidéo ñu daal di ko ciy def des couleurs jaune rouge bleu vert rouge fii nag mooy tendance léegi bii ñu def nii sax ak bii nii ñu def nii sax c'est bien léegi day ñëw style nag fii nag day xool nooy créer say ombre voilà gis nga nooy créer say ombre voilà couleur daa nekk yi nga xool couleur bu la neex mais ñun couleur bi ñu ciy def couleur noire voilà ombre moom couleur noire yaakaar naa moo ci daax espacement bi dina texte bi wala neexee nga horizontal wala vertical léegi dañ ko bàyyi mu vertical yaa xool lu mu la neexee rek nga kiiwee ko noonu gis nga caractère yi bu la neexee nga def ko mu espacé wu wala voilà gis nga léegi dañ ko bàyyi par défaut voilà taille bi ñu yokk ko tuuti voilà texte bi ñu ko garaabu atlantique gis nga saa nekk na garab bi la sax mu nekk atlantique mu xaw a dëng nii tuuti comprendre léegi lépp loo bëgg a régler ci texte bi rek fii nga koy régler lépp loo bëgg a animer ci texte bi sa taille texte bi boo ko bëggee yokk nii fii nga koy yokkee aussi voilà capacité texte bi pour mu leer wala mu lëndëm lépp fii nga koy régler ci texte voilà ci style de texte police nag mooy mode police mooy bindi forme bindi yaa xool lu mu la plaire rek nga defee ko noonu léegi dañuy xaar mu indi ñu quelques mode police voilà dañuy xaar mu rechargé wu tuuti voilà indi nañu quelques mode police voilà ñun dañuy xool italique bi ñu téléchargé italique bi xool voilà italique bi c'est bon nice na lool voilà léegi il faut que ñëwaat fi style ñu xaw a yokk taille bi wàññi ko tuuti voilà c'est bon léegi boo modifié benn rek boo modifié bii rek yëpp mel na yëpp nga modifié gis nga léegi dañuy lire suñuy vidéo dañu play xool lu ñuy am. Poison le plus puissant et le plus populaire qui tue rapidement les familles africaines, est celui-là qui apporte des problèmes de fécondité, disons la capacité de faire des enfants chez les hommes africains. Ce poison-là est le cube magie. Voilà yaa ngi gis ay cube magie voilà gis nga nga xool texte bi. Poison le plus puissant et le plus. gis nga léegi dañuy ñëw fii ma xam ne mooy animation neexee wala façon animé bu ñu neex ñu modifié ko fii bu la neexee nga modifié ko bu la neexee tamit nga bàyyaat ko ni par défaut voilà léegi dañ ko bàyyaat noonu rek par défaut voilà moo ñu gënal quoi. Poison le plus puissant et le plus populaire qui tue rapidement les familles africaines, est celui-là qui apporte des problèmes de fécondité, disons la capacité de faire des enfants chez les hommes africains. Ce poison-là est le cube magie. Voilà gis ngeen gars yi nii lañuy animé li nga xam ne mooy texte si mu nga ko def tamit say vidéo TikTok wala say vidéo YouTube yaa xool vidéo boo bëgg a defar nii lañ koy defee c'est très simple maanaam logiciel bii di CapCut nekkul logiciel boo xamante ni dafa jafee montage nekkul montage du jafe moo ci am non non ndax lépp sax te presque gratuit la maanaam animation yi ciy def
texte yi ak effet yi ñu ciy def yëpp ay effet yu rafet la ay transition yu rafet yoo xamante ne si dañ ko mën a def te doo ci fay dara. logiciel bu gratuit la bu professionnel yu bari nag dañuy naan CapCut mënul ñu si def lu bari parce que CapCut dafa xaw a compliqué non compliqué wul de dafa fekk ni que ni yaa maîtriser wul logiciel bi de tellement que da nga bëgg a defar li nga bëgg a defar mais logiciel bu yomb utiliser la logiciel boo xamante ne si bu professionnel la mun nga see montage say vidéo montage bi bu ci ayib montage boo xamante ne day set wicc te doo ciy sonn parce que moom day jël mën nga ko utiliser sa machine mën nga ko utiliser sa téléphone logiciel bu yomb utiliser bu fekkee nag yow nag télécharge ko demal nga télécharge ko waaw bu fekkee da ngay defar say vidéo bëgg defar say vidéo anniversaire wala say vidéo baptême mën ngaa bañ a sonal kenn mën ngaa dem ci Play Store wala sa App Store juste télécharger CapCut montage say vidéo ba mu rafet voilà nii nañ koy defee c'est très simple voilà ama pelewaat ko ñu xool voilà. Poison le plus puissant et le plus populaire qui tue rapidement les familles africaines, et celui-là qui apporte des problèmes de fécondité, disons la capacité de faire des enfants chez les hommes africains, ce poison-là est le cube magie. Poison le plus... Voilà, nii nañ koy defee c'est très simple yomb na lool gars yi di leen jox dig daje beneen vidéo tamit nag gars yi bu leen di fàtte di aimer vidéo yi aimer leen ko bu baax a baax ngeen abonné bu yokk ñu doole parce que vidéo yi wala dañuy toog ba yenn heure yi di ko def voilà yéen nag yéen ci mën a jàpp ngeen di abonné di partager vidéo yi di aimer di commenter seen xalaat tamit di leen di sax yéen di leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf. Aquel bacana no